situation bu doy waar nag moo xew Touba ndax depuis barkaati dem ba léegi ñu ngi def alerte mais alerte yi nag moom dañ ne woon dina ñëw partage ko àdduna bi yëpp rek di xam ne di jël témoignage population Touba bi ak population Sénégal bi yëpp ñi nga xamante ni ñoo bëgg a sabooti élection yi dëkkuñ Touba ci complicité ministre de l'intérieur ak ministre de l'emploi ci lu ñu leer nañ ñoo xamante ni jëlee nañ ay nit Dakar lu toll ci ñaari bis pour ñu ñëw Touba saccagé bureau de vote yi nga xamante ni mooy bureau de vote yi ëpp électeur waaw loolu ñu war a waxantuwuñ xam nañ ci lu wér kenn parce que am nañ yenn information yoo xamante ni moo gën a garaaw ndax nee nañ pare nañ pour def seen ay bureau fictif démb bulletin yi nga xamante ni mooy bulletin marron bees yi oto bi ko jëli woon ak kër gi mu ko wàcce woon ci nindi xam nañ ko lu wér a wér a wér kon nag li nga xamante ni xew na Touba moom yaakaar naa Sénégal yëpp war nañ koo yëg ñi ngi def alerte nag ñi nga xamante ni ñoo war a jóge ci yenn régions yi pour ñëw Touba saccagé bureau de vote yi diñ fekk ndaw yu am engagement ak ndaw yu am détermination di xamal ñëpp ne lu fi xew ñi nga xamante ne defoon nañ alerte ba Sénégal yëpp yëpp te nag duñ bàyyi résultat yi nga xamante ni moo war a génn ci kër yi waa Touba war a koo wane duñ nangu kenn ko falsifié loolu lu ñu leen jaral dinañ jaral ko ëpp moo tax ma ne woon dinaa la wax pour nga jël Sénégal yëpp en témoin xam ne daal jot nañ alerte pour ñu saccagé yenn bureau de vote yi ak créé yenn bureau de vote fictif te kilifa yi nga xamante ni ñoo ko war a def it ànd ko ministre de l'emploi ak Antoine Diome yooyu yëpp yëg nañ ko kon ñu ngi jël population bi yëpp témoin pour daal ñu xam ko noonu te xam ne lii moo xew Touba ak département Mbacké. Serigne Cheikh su ma la déggee bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy ministre de l'emploi Dame Diop la. ministre de l'intérieur mooy Antoine Diome. su ma déggee li nga wax danga ma bëgg a wax ni ma am na kër goo xamante ne foofu Touba ca Ndindi. indi nañu imprimante. indi fa ay de la Bokk Yaakaar bëgg a def ay bureau fictif bëgg a yàq yenn bureau yi créer ay bureau fictif ngir def li nga xamante ne moom mooy yàq élection yi def ci foofu loolu nga bëgg a wax. effectivement sax bien seen mébét bi njëkk mooy teel a regroupé seen militants ñu dem wote bi mais xam nañ amul ay militants léegi nag li des mooy ñu créer ay bureau fictif créer seen résultat bopp ba pare nag indi ay nervis yoo xam ne Dakar lañ leen jëlee di war leen dugal ci ñaari diis loolu ministre de l'emploi ak ministre de l'intérieur ñoo ko comploté di xamal nag ñi nga xamante ni ñoom lañu war a indi Touba pour ñu saccagé biir lu bari na nga xam ne du yomb ci ñoom dinañ fekk ndaw yu leen ëpp engagement ndaw yu leen ëpp détermination xam ne élection yi ñun suñu bakkan lañ ci teg li nga xamante ni moo xew Touba xam nañ ni mënuñ fee gagné benn bureau de vote ndax élection yi jàll sa deex li ma lay jox comme information yi ñoom ñoo fi jël ndaare am na ay ñaan ñi nga xamante ni amul benn base politique Touba sax moom moo leen fi raw kon mënoo jël ndaare élection coalition ba la rawoon ak ba jël deuxième def même coalition nga ne ngeen gañ loolu ko waxee ci ay tappale ba ko teg tappale yi xam nañ ne du jàll ndax jël nañ askan wi yëpp xam nañ Touba nit ñi di ñoo fi dëkk nit ñi am ngor ñoo fi dëkk li leen dese nag mooy saccagé ay bureau de vote ànd koog ay certaines marabout yoo xamante ni ministre de l'emploi boobu ak dansam bi ay Mbacké ñoo leen jox ay marché ñu bëgg a créer seen bureau fictif yooyu nag ki nga xamante ni moom moo jëlee imprimante Dakar ak bulletin Dramé si kër gi ak bulletin APR kër gi mu leen wàcc xam nañ ko bu baax a baax a baax kooku nag ñu ngi koy wax na moytu bu baax a baax ndax dans 24 heures na xam ne lu mu gis na xam ne ñun la ndax am na ci loo xam duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ndax duñ nangu Touba gi ku falsifié ay résultats duñ nangu li fi xewoon 2017 xewaat Touba mooy ñu dem ba ay 3 heures ay bureau de vote tëjiwul ndax élection 2017 fi la ñu fekk biñ nee ba xam ne dañ koy perte fexe nañ ba bureau de vote allé yi tëjiwul bureau de vote gedd yi tëjiwul bureau de vote yi nekkoon Lansar tëjiwul kon nag loolu da amaat ren ji élection yi dina am ci jàmm te lu ñu leen jaral dinañ jaral lu ko raw di wax militant yëpp nag bu wusi ci provocation mais ku leen nar a jaay doole nañ ko jaay seen bakkan te xam ne ay caaxaan baaxul te résultat yi benn bis doo nga lay nekk benn bis nag yomb daa mun ndax nit ki nga xam ne dafa bëgg a dund ak ki bëgg a dee duñ nekk benn te liñ daj ci population Touba bi askan wi niñ sonne duñ nangu li nga xamante ni askan moo la war a wane